Macky Sall dafa ne nañ ko delloo pouvoir comme ce n'est rien fait comme ce n'est rien fait. semblant laa ko jàppee parce que ñoo ne yuuxoo ak ñun jooyandoo ak ñun di daanu si kaw nit ñi comme ce n'est rien fait. Avec tout ce qui s'est passé, les morts, les chiffres falsifiés, économie réew mi fi mu toll, recul bi ñu ba sunu notation sax dégradé wu nga yeewu comme si ce n'est rien fait. salaamaaleykum gars yi maa leen di ziar bu baax xanaa Macky Sall yabul nit ñi yab boo xam ne ñi mën a tegaat fii tànkam Sénégal Boubacar Camara loolu la wax gars yi nañ leen dem déglu ji Ouleye Mané li nga xam ne loolu la wax après ñëwaat léegi gars yi ñu dem seetaani vidéo bi. ñoom ñu toog parce que bu dee débat di kese la barke yàlla ñu naan ndox dem tëri parce que li mu fi wax yëpp gisuma ci benn base bu légal boo xamante ne wax na ko amul benn loi benn texte amul benn logique. Après tu veux qu'on va débattre avec elle léegi boo débattre avec elle ak li mu génn yi yëpp est-ce que tu vas pas sortir de gros mots. pourquoi ñu war a def retour en arrière ci li nga xamante ne amul. moo tax ma ne la nous on ne parle pas de retour en arrière. tu sais ce qui se passe actuellement justice bi la ñuy waxtaan fu mu. il nous parle de que ne amnistie bi waa amnistie nañ ko ndax ñoom ñoo bëgg ñu amnistier la war woon sax ñu ñëw. Penda cette amnistie là aujourd'hui bu ñu nee nu mu tërati bëgg nañ majorité à l'Assemblée nationale ñoom waa Pastef di ko wax parce que dañoo gëmloo askanu Sénégal ne bu ñu demee majorité dañuy génne nu mu tërati li nga xam ne moom mooy amnistie bi mu ne bu nekkee ne yow ñun dañ laa baal ku tooñul naka lañ lay baalee mais est-ce que nu mu tërati les responsabilités ont été situées avant que ñuy dugal amnistie bi. mais Ouleye pourquoi non may ma yeggale na ma coupe pas ñoom ñu war a am majorité pour mun a matal loolu yëpp Penda tu peux pas dire que ne dañ koo baal. Cette amnistie-là, les responsabilités n'ont pas été situées. Cette amnistie-là, ils l'ont voulu et ils l'ont eu parce qu'ils ont eu la majorité à l'Assemblée nationale. Tu peux pas dire que ne diw moo ma tooñ moo yàq sama nguur moo yàqal ba pare nga ñëw ne baal naa diw te diw boobu non seulement laaju la ko nga ne lu tax rectifié wul après nga ne baal naa diw boobu te yow tu n'as pas situé les responsabilités. C'est pour ça on veut que cette amnistie-là saute. On veut qu'aujourd'hui que les responsabilités soient situées dañoo bëgg ne suñu ndaw yiy dee Penda dañoo bëgg suñu ndaw yi nga xam ne seen bët tuuru na dañoo bëgg suñu ndaw yi nga xam ne dañoo la fay dañoo bëgg ku ci nekk ñu xam responsabilité bi ci fan la féete woon alors qu'on ne vient pas nous demander de pardon on va pas laisser les choses impunies. Beaucoup de choses se sont passées. mais kan moo fi wax waxu pardon parce que moom moo wax waxu pardon moo ne dañ leen a baal kan moom c'est Macky Sall aujourd'hui qui est amnistié. Quand Macky Sall amnistie les gens c'est parce que dafa ne dafa baal nit ñi yow nan ngay baalee loo xamante ne te xoolal dans l'histoire juridique du monde laa la wax du ma la wax du Sénégal c'est la première fois qu'on amnistie des faits yoo xamante ne les responsabilités ne sont pas nu mu tuddati situées parce que quand on amnistie quelque chose c'est parce que loolu dañ la juger ba Penda bu ñu la juger ba xam ne yow yaa tooñ après gouvernement bi ne naa gracier kii wala naa amnistier faits yi mais faits yoo xam amnistier faits yoo xamante ne kenn situé ko après tu vas venir nous dire que baal nañ leen ko. loolu nag dañ bëggul mu jeex mu dal. pour li nga xamante ni moo di création. ma ne haute cour de justice bi. haute cour de justice mais bu ñu créé haute cour de justice lan lañ Penda ñoo waratoon toll sax fu ñuy créé. haute cour de justice mais Fatima Babol nee na la les priorités sont ailleurs. moo tax ma ne la déglu ma waruñu toll fu ñuy créé haute cour de justice xam nga lu tax def nañ fi atterrissement de la justice biñ assainir justice bi man lan mooy turu nga jël nga ne kii ministre la mënuma ko juger comme ni may juger Ouleye Mané comme ni may jugé ki sàcc ginaar wala ki sàcc xar poste bi mu nekk sénégalais ñoo ko fa teg alalu Sénégal lañ ko dénk ku fi ne dañ neex alalu Sénégal war nañ laa war a mën a jugé ci tribunal bi ñuy jugé ñëpp bi ñuy teg pôle financier bi waroon nañ caa dogal loo xamante ne ministre ka nga yor ran ministre ak leneen mun nañ la faa jugé ndax waroo mën a yor alalu askan bi te mënuñu laa jugé ci loolu déjà ci ñoom nguur gi ci loolu lañ waroon taxaw après nga ne les priorités sont ailleurs les priorités sont ailleurs léegi ñoom falsification de fichiers yi ñu fi wax nu mu tëddee rapport 94 milliards yi nga xamante ne du nguur gii moo ko fi teg man IGE ay agents assermentés de l'État la ñoom ñoo def seeni rapport ñu waa OFNAC ñoo teg seeni rapport Cour des comptes des magistrats avérés ñoo teg seeni rapport teg après tu vas venir ñu dire que ce sont des dossiers de mal nu mu tëddee de malfrats ak ay ndagg sa sërëx la ñoo xam ne ñoo def seeni rapport teg ne ñii dañoo ne dënn xaalu askan bi xool leen fan la nekk excusez-moi je suis fatiguée aujourd'hui je suis malade au fait mais il y a des trucs quand je l'entends je perds son froid au fait parce que des gens sont morts Penda on peut pas rester ci plateau parce que dama pingi samay cër mënuñu toog ci plateau plus de 80 personnes dee ay xale ndaw ngay toog di naan non ñoom ñoo génn ñoo rey seen bopp
ñoo leen woo si ay dee xam nga y a un minimum boo xam ne mooy respect bu ñu war a jox téléspectateur wala téléspectatrice wala auditeur wala auditrice buy seetaan ndax seeni njaboot ñoom ñoo gaañu seeni njaboot ñoom ñoo dem mais ñii nga xamante ne nag ñoom 12 ans ñu ngi fi nekk di xeex tey ñu ñëw naan non non comme Macky Sall li mu def mën nañ ko ranger ñoom duma leen tontu parce que damay ne sax mérité wu ñu ma wax ci da ngay wax loo nit ki nag li nga xamante ne moom la wax. pegee naa leen bu baax a baax ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo ba pare abonné leen di like di aimer comme ni ngeen koy defee quoi tey Boubacar Camara lañ leen indiloon tey déglu ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax Souleymane tamit déglu ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax damay njëkkee ci Boubacar Camara li nga xam ne loolu la wax Boubacar Camara nee na Macky Sall dafa bëgg ñu delluwaat ko pouvoir bi nga xam ne ñàkk na ko quoi moom daal ak lim fi def yëpp ak nit ñi fi dee ak nit ñi ñu fi tëj yëpp après moom daal pour moom daal dara amul quoi comme deful dara comme nu mu ko waxee comme deful dara bëgg a xëy rek ñëwaat ci Sénégal quoi comme nu mu ko neexee commencé waat campagne am comme ni mu ko daan defee comme si ce n'est rien fait quoi non Macky Sall yabul nit ñi kay yabul nit ñi yab boo xam ne am na fi di ñëwaat Sénégal naan day campagne ak li mu fi def yëpp ñi nga xam ne ñoo fi dee seen waajur yi nan la ñuy xoolee Macky Sall ban bët la ñuy xel di xoolee Macky Sall est-ce que yéen a ngi imaginer loolu noonu déglu naa Pape Ndiaye keroog mu ne Macky Sall bu ñëwoon Sénégal sax instant bii nii gëmul ne danañ mën a assurer sécurité am ndaxte lim fi def yëpp gars yi duñ ko bàyyi noonu ci biir réew mi mu nekk si jàmmam ñi nga xam ne rey nañ seen doom yi ñu nekk ci njàqare ak tiis Macky Sall ñëwaat ci Sénégal comme si dara xewul quoi nekk si jàmmam non loolu mën a nekk Macky xaaral ba jamono neex nga soog a ñëwaat Souleymane nag bu fekkee yow Souleymane débat idée ngay xaar ci opposition bi fi nekk nii débat idée quoi comme ni nga ko waxee bu fekkee loolu ngay xaar ci ñii nii bu yeboo nga toog quoi bañ a defati plateau ak ñoom ndax xamuñu débat idée ñoom liñ xam mooy saaga Sonko moo def nii Sonko moo def ne loolu kese amuñu débat idée amuñu idée ci réew mi ñoom saaga lañ xam ak xaste kese Sonko moo demoon fii moo def lii moo def lee loolu lañ xam quoi bu fekkee ne da ngay ñëw plateau jàkkaarloog ñoom pour ngeen waxtaan ci réew mi quoi économie réew mi wala et cetera non jarul ngay xaar loolu noonu wala fekkee loolu ngay xaar bu ñu la woowee plateau ak ñoom bañal quoi toogal sa coin bañ a dem ndax ñoom dara xamuñu ko ginnaaw seen papa yi sax xamuñu dara waaw waxatuma laa nag seen suq yi ban nitu APR boo xam ne mas nañ ko dégg mu wax loo xam ne amal na njëriñu réew mi quoi instant biñ toll nii fépp foo xam ne génne nañ foo ci plateau yi li ñuy wax mooy Pastef nii Sonko ne kese lañ fay nekkee Bassirou Diomaye Faye sax am na jàmm quoi gars yi duñ daal si kawam Sonko daal lañ sonal koo dégg mu wax ci ñoom Sonko lay sonal Sonko lay dal si kawam wax ko lu ko neex dem tëddi bu fekkee débat idée rek non bu ko xaar ci ñoom quoi bu ko xaar ci ñoom femme bi nga xam ne Souleymane jàkkaarloo naa ak moom nag benn jour déglu naa ko mook yaakaar naa mook Saa Wolof la woon quoi mais kii moo ñaaw làmmeñ day wax booy saaga ci plateau yi en direct mu toog di wax booy saaga ñu ne femme bi nii lañ koy bàyyi quoi. am na benn chroniqueur bu ma déggoon mu ne ñi nga xam ne ñoo bañ Sonko yëpp dañoo ñaaw quoi yaakaar naa docteur Abdoulaye Diallo la ñoom seen xol yi day bon moo tax seen kanam yi foo leen fekk day lëndëm am ñu benn leer seen kanam yi xoolal ma Abdou Nguer rek Abdou Nguer xoolal ma ko rek xoolal ma Ahmed Suzanne Camara xoolal ma Madiambal Diagne xoolal ma Cheikh Yérim Seck xoolal ma Aliou Sow ñoom boo xoolee seen kanam yi rek nga xam ne ñii seen xol yi iñaan ak bon moo si nekk xanaa xamoo ne lu fees ci xol rek day feeñ ci kanam quoi ñoom plateau bu ñu toog dañuy mer rek di wax lu leen neex amuñu benn leer amuñu benn yàlla ci seen biir xol yi ndax soxor iñaan Abdoulaye Diallo wax rek képp koo xam ne daal saaga nga Sonko wala nga bañ Sonko sa ndey nga ko wax Abdoulaye Diallo loolu la wax mais sama gars yi temps moom patriote yi focus nañ moom barki yàlla man pour ma dox sax ba gis vidéo opposant yi non loolu moom da ngay bëgg a wax ak gaay sax doo ñemee wax ak gaay comme ni ma waxoon démb rek ñun moomatuñu suñu bopp dañoo concentré loo focus loo ñu moo tax
instant bii nii moom ñëweetuñu sax taf koo xam ne fee la bokk wala ñu dugal vidéo koo xam ne fee la bokk amatuñ fit boobu quoi ndax def naa ko fi benn jour mais yaakaar naa dootuma ko dolli de mais affaire noonu la boo nekk ci benn combat moom na la jaral lu ne na la jaral quoi jegeem am na ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan am na ñoo xam ne jëlee nañ ci handicap am na ñoo xam ne tëdd nañ ci jeel ay weer wala ay at ñun moom focus moom yaakaar naa focus moom du ñu të ñun patriote yi focus waruñoo të quoi ndax li gënoon a métti passé na noonu la demee gars yi bëggee naa leen bu baax a baax di leen ñaan chaque jour rek boo seetaanee vidéo bi bu fekkee abonné ko aboneel nga like partagé bu fekkee abonné nga ba pare like vidéo bi nga partagé jaajëf sama gars yi xaar leen ma ci beneen vidéo jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo